الرحمن الرحيم بك برضو يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير ولا اللعين لسواي مدبرا بما على زهر يدوم دبرا محا توجه المكاره نيا باق حباب ذكره وهو ليا أنا رديت وهو عني راضي بلا مكاره ولا أمراضي رد لغيري جهتي شيطانا من طيب الممر والأوطانا رد لغيري جهتي لعين يسوقها لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق هادنا قاده الإلهام بعد بيالي ما له بهام بدأت اليوم برب الخيب أعاذني ممن خلوا وخيب لا يتوجه لنحوي متعب عني محت مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير tey ci sunu sëriñ sunu lépp sunu soppe Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Souhaïbou di ko ñaanal fan wu gudd ak lool boole ñu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla na ko defee ni mu ko bëggee te ànd ko taalibe yi barke borom Tuubaa seen daayira Fathul Ghaffar Touba Maroc ñu amal bisu xasida boo xam ne mi ngi am le 2 mai ca Rabat Sëriñ Abdou Samad nag ñun mooy waa Maroc mooy sunu buntu ci sëriñ bi ndax lu ñuy def rek ci moom la ñuy jaar lépp tamit moo ñu koy mataleel ba mu agsi ci fu mu war a jëm tey jii ñuy waajal bis bi di ci woo mbokki taalibe bi yëpp di ci woo mbokki jullit yëpp ci teewaayam incha allahu rabbana taala fas nañ ci yéene ànd liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi di ko ñaanal nag yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm mu teew ca na mu ko daan defee rek at mu jot nga xam ne lu ñu war sa mas di yëngal jëmee ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi moom moo ci njëkk a tàbbal hadiyaam muy kër Sëriñ Tuubaa gi di lépp lu ñuy woote itam kenn du ko ci jiitu loolu nag noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi wéral ko noonu nga xam noonu nañ ko baaxoo di defee di ko ànd ak moom rek bii ñëw tamit gën a kawe rek comme ni mbirum Sëriñ Tuubaa baaxoo doxee ci lépp ci barke borom Tuubaa te lépp tamit mu daje ceeg ngërëmu sëriñ bi daje ceeg tawfeexam ak faju aajo ci lépp rek ci barke borom Tuubaa kon noo ngi ciy woo ñëpp tey ñaan ñu àgg jaag jàmm di woo mboolem mbokki jullit yi rawatina nag mbokki taalibe yi bokkal sëriñ bi rawatina nag ñi nga xam te ni dañoo yittewoo xasida yi te jigéen sëriñ Ibra Gueye mii wàccee kàddu léegi fas na ci yéene teew ak yeneen i jàngkati xasaayid insha Allah rabbana taala jërë ngeen jëf